auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp di leen ziyaara di am yéen ak mbégte di leen yëgal xew-xew bi nga xamante ni daayira Safinatul Aman bu Trois Rivières ci ndigalul jëwriñ ko fas yéene taxawal li nga xamante ni moom mooy inauguration ak li nga xamante ni moom mooy cant Serigne Saliou ñu fas yéene ko amal le 25 avril 2025 incha allah xam naa damay bàyyi Serigne Moustapha su ko defee mu ñëw ci cant yi ko defee buñ noppee tamit dinañ jox jëwriñ kàddu gi moom mu ñëw ci kër Serigne Touba gi ak li nga xamante ni moom lañ ci war a def ak yëpp buñ noppee daal di indi ay kàddu cant jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy programme bi kon damay jox Moustapha kàddu gi rek su ko defee mu wéy li nga xamante ne moom mooy cant yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Moustapha Seck kon ñu dellusiwaat rek niñ ko daan defee muy aaday Trois Rivières fas yéene santaat Serigne Saliou samedi le 25 avril 2026 ci ndigalu Serigne Cheikh mi nga xamante ni moo ko fi teewal te Serigne Cheikh kat moo wax ci kàddu boppam yéen waa Canada distance moo dox sama diggante ak yéen waaye safoo ngeen ma safoo naa leen te Serigne Touba nangu na seenub liggéey ki ñuy cant nag Serigne Touba jëm boppam moo ko njëkk a tagg nee na lin xaadatil ujóori wal masaalihu bi tey wa jës bi wa indi Saliou Serigne Touba ci ay mayam kat moo ne woon tamit akramani ikrama man macha fahal wa kullama aradtahu min kan faal moo ne woon it akramani bi xul wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem daayira bu nekk fii ci Canada dañ ciy jukki ñaar rek muy fédération Zadul Musafir ak daayira Nuuru Daarayni ñu yóbbaale daayira yi fi nekk yëpp ci Canada yi ñu ngi leen ciy woo ñaan suñu boroom may ñu fekkee ak tal ba ñu am ci ndam yu kawe suñu njort wasalaamu aleykum wa rahmatullah la ilaha